waaw mbir am na dama bëgg a wax ak askan wi egsi leen maa ngi leen di xaar fan ngeen toll urgence signalée je souhaite vous parler que d'un moment à l'autre je dois aller répondre à une convocation de la DIC waa Sénégal di leen yëgal ne fii ma toll nii division des investigations criminelles du Sénégal dañ ma convoqué ki ma woo waxuma lan la soxla ci man laaj naa ko moo dañ ma jox rek nga ñëw danaa dem incha allah waaye dama bëgg tamit àddina bi yëg ne dem naa division investigation criminelle luñ ma laaj danaa ko fa tontu pour que sénégalaises ak sénégalais ak àddina bi xam ne li tax ma dem c'est par respect pour l'état de droit parce que j'y crois mais j'y vais parce que sama yaakaar mooy suñ ma convoqué koy wax sama mbokk yépp muy xalif général des mourides xalif général des tidianes chef de l'église famille omarienne ak ku mën di doon maa ngi leen koy yëgalu ma ko parce que dama tiit wala dara mais dama yaakaar ne dangeen ko war a yëg lii nag Sénégal maa ngi jéem a jot samay avocat mais mënuma si jot kenn su ma amul avocat sax danaa dem en temps normal dañ ma waroon a may ba ma sama avocat ñu ànd ak man mais comme ñoom c'est dans la précipitation lañ ma woo danaa dem léegi nag j'espère qu'un des avocats se présentera j'espère yaakaar naa le président de l'ordre des avocats dana désigner quelqu'un mu ñëw taxaw fa waaw man nag lenn rek la su fekkee ne lañ bëgg a noppaloo nag erreur la su fekkee ne yàlla fii la nar a jëli sama bakkan muy noonu waaw que les choses soient claires maa ngi danaa ko wax adduna bi yëpp nag état du Sénégal c'est un état qui ne respecte pas le droit et qui fait la torture et qui tue waaw j'avertis tout le monde. mi ngi noonu dolli na ci ne buñ ko téewee nag yéen Sénégalais yi yéen ñëpp na ngeen génn wax naa ko ndey ak suñu fàllu gumba la pour place de l'Obélisque ñu teel a préparé ndax woon na ñëpp Assane kàddu yi daal la yëkkati ñu fàttewaal nag Tafa Jaxate woon nañ ko tey. waaw am na solo soxna bu xam nga ku demee ni Moustapha Diakhaté kilifa la di ab politicien mais liirul Sénégal te xamul ay texte ak yooyu. mu ne. ma ne liirul Sénégal te xamul ay texte ak yooyu. loo tuddee liir. man dafa am lu fi xewoon moom da daan yëkkati kàddu di wax lu ko neex bay tudd ay baati ray ak yépp. waaw. dara fekk ko ci. ndax lan loola dañ koo supprimer. boo xoolee Baye Jaxate mi biñ ko téyee ay plainte fekk ko fa. siis bi dañ leen lii duma ko ci wax dara ndax lii kat dindi nañ ko. ay wax yu mu waxoon nag. daa bokkoon ci li ñu am. waaw ni ko dañ ko kii. moom Moustapha Diakhaté yi mu waxoon wax yu ñaaw yi mu daan wax yëpp ñu bàyyi ko noonu dañ ko raxas. effacé ko mais biñ ko effacé ba leneen ñëw nag ñuy tàmbali lu bees dafa war na xam ni que lii lu bees la. wax yooyu mu doon wax nag keroog bañ ko raxasee ba nguur gi tàmbalee ba léegi li mu wax loolu lépp mi ngi si table gi. waaw bu demee fekk fa lépp la fay fekk. te it waxuma ne li mu wax Sénégal yi mais li Ousmane Sonko wax weddi na ko nee na ko loolu amul. ba tuddaat baat ba mu daan tudd sax. waaw si Mame Mbaye Niang nee na loolu amul. waaw ne li mu wax Mame Mbaye Niang ay dossier loolu dara amu si. weddi ko weddi nu doy waar. léegi nag xaj na dafa am profil yi nga xamante ni moom la ko Mame Mbaye Niang yónnee pour bu àggeet mën na ko wane waale ak yeneen ak yeneen. yónnee weddi na ko kay moom mi ko weddi am na ay preuve kon lu tax mu weddi ko ak yeneen yoo xamante ni wax na ko si penc mi yooyu bu àggeet na si mën a indi ay leeral. waaye daal dafa war a liir Sénégal xool ba xam lii may wax ni dinaa si am preuve wala duma si am preuve. am naa si argument wala am ma si argument xaj na nag li mu wax lépp xaj na da si am ay preuve li mu traité Sénégal yet xaj na da si am preuve. kon ñu ngi koy bàyyi daal mu dem si jàmm ñëw si jàmm ñu ngi ko koy ñaanal waaye daal na liiraat Sénégal bu baax a baax. xam ba xam lan la war a mën a wax si penc mi ndax kilifa la te kilifaat booy wax ñoo xam ne say dooma lay seetaan ak say sët lay seetaan ak ñoo xamante ni xaj na ñu ngi lay bàyyi xel booy wax ak ñoom war ngaa mën a waxin woo xamante ni xaj na problème du ci am mais soo waxee bu ñu ne wóolu na diw gën a gu tuuti daan loolu mënut a ñàkk ndax li muy wax man sax ñi ma ko wax loolu jaaduwut si mag. d'accord bu dee si Adamaat boo demee bañ naan journaliste yu mag yi nga bokk war ngaa mën a xam moo tax journaliste yi léegi yàqu na. lu ko yàq. bu mbir xewee donga daara bi ñëw wax si ba doyal bu ko neexee donga daara bi mën na see wax 3 minutes wala 4 minutes. ñëpp d'accord ak moom. te lam say gis lay wax. journaliste bi ñëw bu si waxee 1 minute am problème. parce que da koy garaawal. waaw bu si waxee 1 minute ñu woolu ko. protéger yow amul la protéger. non dama ne sama source déggoo ma de man mi nga xam ne protéger. dégg naa la yow donga daara da ngay ñëw wax ci ba xotteel. waaw
doo am problème. non non wax ci non non foofa nag man bu ma si waxee loo xamante ni du yoon dañ may woolu. waaw mooy bu si waxee loo xam ne du yoon dañ koy woolu. waaw moo tax ma ne dafa am ndëgër laay te amul. noonu amul ndëgër laay. source. waaw comme ça tey jii boo gisee ñaan sama source du ma ko wax tey jii bu ñëwee ñun la bu la Alaaji Sanjoogu waxoon dara nga daal di wala bu kenn waxoon dara kenn mu dem si yoon moom Adama Gaye mi bu demee si yoon ñu ni ko li nga wax nii kan moo la ko wax mu ni kooku du ma ko wax sama source la. am na si droit mais après dañ ko dugal si kaso bi mu toog fa ak source am. waaw tëdd penam. waaw tëdd penam ak source am moo tax source daanaka njariñ la bëriwul. loo jàpp ni kon moo tax donga daara bi wax du am jafe-jafe. donga daara bi wax day utiliser xelam xam ni lii may wax nii kat ginnaaw téewuma si du dëgër naa xam nan laa siy waxee mais ñoom buñ toogee di wax pour ñun reconnaître seenu journaliste yi ak bokkuñu ak dongay daara yi il faut que ñu jéem a diju toog bu dëgër te xamuñu ne fi ñu toog ab ban la bu ñuy def nii di taraxis di dem moo tax kon ñoom it nañu sóoraale lu bari te moom mii du jóg tribunal na moytu loolu. na moytu loolu du jóg tribunal waaw. ngañ ga lay na mu dem fa. loolu keroog maa ngi yow ak Sanjoogu suñu audience bi. waaw fekkoon nañ ko fa. fekkoon nga ko fa te moo keneen la. waaw dëgg da ngaa war a bàyyi loolu dee bàyyi suñu audience ñun amuñu audience sa audience bi ngay wax fu ñu toog la nga am suñu audience bi sa audience bi ngay wax Assane dee wax sa audience bi. Assane ay. dee ko fekkoon ko fa. Assane. déet. Assane moom fekkoon ko fa rek doy na. waaw loolu rek doy na. waaw kay fekkoon nga ko fa. loolu parce que loolu dama ko fàttewoon na nettali Sénégal. nan la ñuy àndee dem. am ko ma woo ma ne ko woowaat na maa ngi nii tribunal suñu audience bi Sanjoogu ni nga ni la sa audience. sa audience fekkoon nga ko fa yow. yow yaa ko fekkoon. ñoo ko fa fekkoon. non yow yaa ko fa fekkoon. waaw kon daal bari na ay plaignant. waaw na bàyyi plaignant yi kilifa la. te mag la te yoon journaliste te man gis naa ñu plainte yu bari mi ngi dem di wuy ji jàmm ne ci waam fu ñu ko woo dina wuy ji. bu demee wax ni ah lii kat fii laa ko gisee wala lii laa ko yaakaare woon. mais lii ñu ko woo nii lan moo tax muy woo kilifa yi diine yi di woo Sénégalais yi. ak naan nañ ma dimbali may ma jot sama avocat maa ngi koy woo mënu ma koo jot. am na lu mu si tiit. jàpp ñaaw njort ci kàddu bi yëkkatoon ci Fatou Moustapha Diop parce que dégg naa wax na ci ba xaabaabal de. wax na si Moustapha Ba. wax na si ba doyal de waaye xañ na man daal tiit na si daal. par rapport ak yeneen wuy ji. avocat yi nanguñ koo jël. avocat yi nag dañ ko war a jël. vraiment nañ ko jël wuyu ko dem jàppale ji ko. ñu ngi koy ñaanal ñoom ñëpp daal ñu ngi ñaanal lépp sedd. ñëpp delluwaat seen jàmm seen salaam waaye nag ñu xam li ñuy wax bu baax. d'accord voilà. jërëjëf. da ngay dof dof fekk